dikkati naa tey jii day boo moytul réewum Sénégal gépp ànd génn ci mbedd yi ne ñoo lànk critique yéene kaay ne ab ñoo lànk national moo nar a am tey ci ngoon ci àjjuma ji ci réewum Sénégal ab mobilisation citoyenne bu doy waar ñu war koo amal nag ngir artu nguurug Sénégal ci mu deltu ginnaaw ci njëgu courant gi nga xam ni laati kaaf loona sonnal loona yéene kaay bi ne la ca doy waar kay mooy préfet moom nangul na leen sax te FNR sax moom it bokk na cay marché ga turbine yéene kaay ne ma du ñoom rek kay ndax itam ay parti ak i coalition ñoom it gën nañu dooleel tey ji manifestation boo xam ne war nañ ko amal ci yokkuteel courant gi libération ne mbaadu dañuy bëgg dem nag ci aljuma ju tàng jër ci réewum Sénégal Sud Quotidien ne lu ci mënti am daal ñoo lànk daal moom rangoo nañu seen rob bi guerre maanaam combat daal lañ fas yéene dem ak nguuru Sénégal ci wàññi tegu courant gi l'enquête yéene kaay ne manifester gi kay du yem rek ci Ndakaaru gannaaw tey Ndakaaru bu amee manifester Mbuur dina am manifester Kaolack dina am manifester Kaffrine dana fa am Kolda dana fa am Diourbel dana fa am Thiès it daañu manifester fii ci Ndakaaru moom ca rond-point RTS la ñuy amalee marche ba 15h jàpp 18h Mbuur ca station Shell ca préfecture ba nee ñu Kaolack sitin la ñuy amal ca kanamu Sénélec ba ca Kaffrine ca ancienne mairie ba nekk ca marché central ba la ñuy amal seenu programme ca Kolda dañuy doxub ñaxtu ca fa ñu duppee arbre Moussa Molo ba ca Sénélec ba ca Diourbel moom nee ñu départ ga daañu ko amalee ca siège bu Lonase sa Thiès ñuy amal ab toogaanu ñaxtu ca buntu makkaanu Sénélec nii la programme ba tëddee turbine yéene kaay ne ndaw lu rëy ndax itam marché ga laa la wax du yem ci Ndakaaru waaye du yem ci ñoo lànk rek renfort daal la ñu daal di indi libération ne président Macky Sall mbaa day wuti renfort moom daal fas na yéene na yëngal gësam ba mu bari doole président Macky Sall dafa bëgg a soppiwaat gouvernement gi lii de lay waaj après aménagement baadu idi day bëgg a dugg l'évidence yéene kaay ne mukk Déthié Fall kay weddina ab parparloo wala yi digge goo xam ni am na diggante Idrissa Seck ak Macky Sall Déthié Fall ne dil mësta am ci diggante ñoom ñaar ñii Déthié Fall ne Idrissa Seck mësta nekk démb tey te ëllëg it du mësta nekk ci ab projet boo xam ni dañuy jël nguur ci kii jox ko kee di ci déggoo déedéet Déthié daal weddina l'observateur ne diggante président Abdoulaye Wade ak Macky Sall yi de neexatul xuloo sax lañ mujjee faf ñaar yi nag moo tax diggante président Macky Sall ak président Wade coow la jolliwaat mooy Abdoulaye Wade dafa bëgg ñu daal di ubbiwaat procès bu Karim Meïssa Wade jaarale ko ci yoon ngir setal derge ñaareelu mbir ma mooy moom Abdoulaye Wade nag mënta nangu benn yoon fu ñu gisee Abdou Diouf sargal ko waxtu woowu moom nag daanaka kenn jox ko gën a gëdd ak gën a cër ci réew mi tribune yéene kaay ne Macky moom ma ngay doxal tribune yéene kaay ne ni ki démb day amal nañ rentrée des cours et tribunaux waaye CREI yi bokku ca dafa daal di absenté Sud Quotidien ne ca rentrée googee tëral nañu agenda 2020 nag bu président Macky Sall bokk na ci na xeex wàllu terrorisme projet de loi boo xam ne nii ngir aar biir réewum Sénégal ña ngi koy daal di bëgg tëgg makkaan bu yees war nañ ko defaral Cour suprême ak fonds wu juróomi téeméeri millions ci suñuy koppar ngir école avocat yi fonds yi it ba ñuy dimbalee juriste yi dina disponible ay bés bi ñu dëgmal l'enquête quotidien yi Macky Sall kay xeexu terrorisme gi ab jihad la ko def grand place ne moom kay dafa mel ni président kuy neexal magistrat yi laas ne ma Macky Sall yamu ca de waaye def na réquisitoire bu am solo ngir xeex wàllu terrorisme vox populi ne président kay la mu bëgg lenn la ñu daal di waajal suñu bopp ngir lu am duñu bett le quotidien yi président bëgg na taxawal ab loi ngir aar biir réewum Sénégal ci wàllu terrorisme ñu seetiwaat las quotidien mu may xamal ni gendarmerie day contravention yii muy jox chauffeur si ayu bés bu ne ñaar fukki millions ak juróom ci suñuy koppar dina dugg ci seenu gafaka l'enquête quotidien yi promobile bu Macky yu fay ak free day ña ngay xeexoote dara xewagul libération yéene kaay ne ma Touba dee ngay jax-jaxeeti ab marché boo xam ni dañ fa war a taxawal ay feu tricolore moo am nag ab nëbb-nëbb lu toll ci ñeenti téeméer juróom benn fukk ak juróomi millions ci suñuy koppar moo andi coow la grand place ne ma Abdoulaye Diouf Sarr lañ ko tuumal day ci kit hémodialyse yi daal dina koy weddi ba mu set wecc xamle kon manigance la ñu des ak grand place ba tey mu may xamal ne Lamine Diack ak doom jamasata altine daañu leen jugé ñu daaneel ak tàggat yaram Tribune Sport ne ma Atlético daal dafa jël Barça dóor ba biir weex mu daal di tàbbal suuf réew mi ko di jeene ma waaye lii am ca sigi coor day doy na waar ab xale bu jigéen moo jurub doom daal di koy sànni ca digg àll ba di rub juróom benni fan xale ba lekkul naanul terewul gis nañ ko te ma ngay dund yaay ja nag moom jamono ji ma ngi ca loxol gendarmerie yendu leen ak ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ñiy lànk bay wut ñu leen lànkale di collectif ñoo lànk ñoo bañ bañatuñu ci dara l'observateur nañu àjjumay tey ji danañu delloo bum ca boy ba ak doole manifester la ñuy gonte ngir bëgg a ëttal gouvernement bi mu dellu gannaaw ci dogalub yokku courant bi mu jël Guy Marius Sagna ak Ousmane Sarr ak Fallou Galass Seck ñuy téye ci kaso bi ñu bàyyi leen manifester tey ji l'observateur di ñu wax ne duñu ko yamal rek Ndakaaru danañu manifester ca Mbour danañu manifester ca Kees manifester ca Njaaréem manifester ca Kaolack ca Kaffrine ba ca Kolda te it duñu ca wét ndax lu mu néew fanweeri organisation ak juróom ak ci parti politique yu fare ci opposition bi danañ ci ànd ak ñoom waa ñoo lànk ñoo bañ Les Échos xamal nañu ne seen xeex bi fexe nañu ba dugal ci opposition bi yépp waa Front Résistance Nationale ñoo nga ci biir Congrès Renaissance démocratique ñoo nga ci biir yoonu askan
askan wi ñoo nga ca biir journal bi gis ne marsub tey bii fitna war na caa mën a ñàkk ndax préfet bu Ndakaaru jox na leen autorisation nee na leen mbedd yaa ngak bu leen neexee dox leen ba toqi Le Quotidien nañu fi ñu nekk ni kay ñoo ko tere neex politiciens yi ñëw nañu fekk si leen fii la ñuy xamee seen dayo dëgg rawatina ci wàllu mobilisation las nañu front ñoo lànk ànd nañu ak ñi leen di jàppal tànk fas yéene wàcc ci mbedd yi tey jii ci àjjuma ji Vox Populi xamal ñu ne doxum ñaxtu bi gi la yoon duñu ko yemale rek Ndakaaru dinañu ko def ci yeneen juróom-ñaari région yu nekk ci réew mi njiit réew mi moo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi moom Macky Sall kaddu yu mu yëkkati démb ca ndajam rentrée solennelle des cours et tribunaux moom la yéenekaay bi xëye mu doon wax ci taxawaay bi ñu war a am ngir jàmmaarloog jihadistes yi ak terroristes yi rëmbe àdduna Macky Sall ne il faut que dañuy geetaru ba dëgër jàpp ne lu ne mën naa am ci réew mi loolooy tax lu fi xew rek duñu bett enquête yéenekaay nañu lu jëm ci xeex wàllu terrorisme njiit réew mi Macky Sall fas na ci yéene jihad Le Quotidien ne ko ci wàllu yoon nag la ko fas yéene jaarale ne démb xam le ne ab loi boo xam ne nee na dinañu ko indi ci réew mi loi boobee ñu ngi koy jëmee ci wàllu sécurité intérieure président de la république Macky Sall ak la mu wax démb ca xew-xew magistrat yi laas jàppe ko réquisitoire bu mu def jëmee ko ci xeex wàllu terrorisme Sud Quotidien nañu du loolee rek la Macky Sall wax ca ndajam rentrée solennelle des cours et tribunaux bi woon démb agenda la tegal gaañi ci 2020 gi bokk na ci loi bi mu wax ne ñoo ngi koy mool jëmee ko ci wàllu sécurité intérieure siège bu bees bu ñu war a defaral waa cour suprême ak i koppar yu toll ci genn wàllu milliard 500 millions yu ñu war a baaxee école des avocats la tribune xëy seetlu ne lii di CREI yi cour répression enrichissement illicite dañu ko gannaawal bu baax a baax ca ndajam démb ma grand place nañu ak lu mën di xew président de la république yàq na magistrat yi ba ñu yàqu yaxeet dig na waa cour suprême siège bu bees diggée na it budget 500 millions ngir formation avocat yi moom Macky Sall diggam ak Abdoulaye Wade gi tàmbali woon a neex te léegi mu mel ne fu ñu sotti tax l'observateur xëy na dañuy wax ana lan moo ko waral bokk na ci li Abdoulaye Wade bëgg ñu xoolaat layob Karim Wade bokk na ci cër bi ñu jox Abdou Diouf ci réew mi bokk na ci Omar Sarr ak compagnie yi ñu boole ci dialogue national bi loolee lépp l'observateur nee nañu moom la Abdoulaye Wade bëgg Macky Sall xoolaat ko ñu xooli maire bu Touba di Abdoul Ahad Ka ci Libération journal bi nee nañu moo ko maireem lekk nañu coow jamono ji ak njuut njaaj gu toll ci 465 millions la ñu leen di tudd mi ngi tukkee ci marché bu jëmoon ci samp ay feux rouges ca Touba waaye dañoo gis ne marché ba luusa nga ca ndax feeñul fenn ci plan yu passation des marchés bu commune bi dañu ko nëbb waa DCMP jox ko benn entreprise boo xam ne kenn xamul fu mu soqe ko Libération nañu moo taxit waa ARMP defoo leen ci bu ca neex procédure ba yëpp la taxañ sànni ca sën ba kéemtaan lu rëy mi ngi ci l'Observateur ubbil journal bi ma nga xewee ca Ziguinchor benn liir bu jigéen moom la ñu sànni ca àll ba liir ba def na ca àll ba juróom-benni fan journal bi nañu li ci yéeme nag mooy ba ñu koy gis moom liir bi ñoo ngi ko fekk muy dund. asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm ki jiite tribunal bu ñu jagleel xale yi fa li nga xam ne nag moom mooy ci tribunal de grande instance hors place de Dakar di maye Diouma Diouf Diop démb ñëwaat na ci xeex yi nga xam ne nag dëkk yi bokk fii ci biir Afrique war nañ koo xeex ci ni mu gën a gaawee nag jëmale ko ci wàllu terrorisme mi ngi fasaloon nag ay kàddoom ginnaaw audience solennelle de la rentrée des cours et tribunaux jolikaay bii di Sud Quotidien di ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne nag moom la fasal di ñu xamal daal ne moom ñëwaat na nag ci yoon yi nga xam ne war nañ cee mën a jaar ngir nag aar askan bi ci li ñuy tuddee extrémisme ak tamit terrorisme ndaxte loolu fu mu nekk di daal su fekkente ne nag dëkk yi nekk fii ci biir Afrique jóguñu si daal dina nekk lu leen di sonal ci biir jolikaay bii di la suñu naataango yi di ñu xamal nag ne ginnaaw kàddu yooyu nga xam ne nag mu ngi bàyyeekoo ci kiy jiite tribunal bi ñu jagleel xale yi moom daal di ne xamle ne ci xeex boobu nga xam ne nag dëkk yi nekk fii ci biir Afrique dañ koo war a xeex moom de xaar na ci tànk tuwéyam te it bépp jumtukaay goo xam ne nag mën nañ ko cee indi daal dina ko def ci ni mu waree ci noonu sax la daal di xamle ne dina am benn projet de loi boo xam ne daal dinañ ko fi taxawal loolu yëpp ngir gën a mën a aar askanu réewum Sénégal ci li nga xam ne moom moo jublu ci wàllu terrorisme jolikaay bii di waa Grand Place diñ ci yokk duñu xamal ne ci bés boobu tamit njiitu réew mi daal dina indi tamit yenn ci ay saafara yi nga xam ne magistrat yi daal ñoo ngi ko doon xaar jëmale ko nag ci seen wàllu liggéey ci noonu sax na leen daal di xamle ne dina am nag siège bu bees tàq boo xam ne dinañu ko tabax jagleel ko nag cour suprême ndax ci dolli am na koppar gu tax goo xam ne nag njiitu réew mi yëkkati na ko ngir daal ñu jébbal ko nag école des avocats tey jii kuréel bii di ñoo lànk ñoo bañ dañoo fas yéene nag wàcc ci mbedd mi ngir daal di naqarlu nag njëgu courant gu seer gi ak tamit fexe ba ñu bàyyi ñoom Guy Marius Sagna ak ñeneen ñi nga xam ne daal dañu leen jàppoon julikaay bii di critique duñu xamal ne doxum ñaxtu lay nekk wala boog toogaanu ñaxtu li am ba des daal moom mooy ne waa ñoo lànk ñoom nag tey jii fas yéene nañu wane seen bopp julikaay bii di critique duñu xamal ne sax seen manifestation googu du yem rek fii ci biir Dakar ndaxte am na yeneen
yeneen diwaan yu nekk fii ci biir réew mi yoo xam ne it ñoom tey jii dinañuy wàcc daal di ñaxtu. aujourd'hui kay bii di critique mi ngi ci yokk duñu xamal ne préfet bu Dakar moom daal dinay joxe autorisation ngir nag doxum ñaxtu googu war a mën a nekk. Les Échos di xam ne loolu lu baax la te it dina tax nag ba askan ba dëkkee fa li nga xam ne moom mooy ca Colobane tey jii kon duñu xeeñtoo ay grenade lacrymogène ak seddaay bi nga xam ne nag tàmbali na. aujourd'hui kay bi di Les Échos duñu xamal ne ci wàllu ñaxtu googu nga xam ne nag waa ñoo lank dañ ko fas yéene amal tey lu weesu nag l'opposition bi nga xam ne dañ cee fas yéene bokk ñii di waa yoonu askan wi tamit daal dina ñuy xamle ne ñoom it dinañu wàcc ci mbedd mi ngir ñaxtu njëgu courant gu seer gi. njëgu courant googu sax jooy ngi ñu dénk wàllu finance ak du budget di Abdoulaye Daouda Diallo daal dina ci jukki tey jii ci biir kay bii di Le Soleil moom la suñu natango yi daal di dalal muy ñëwaat nag ci tolluwaay réew mi ci wàllu koom moom daal di gis de ak jafe-jafe yi nga xam ne sax ñu ngi koy tudd nag yenn saa yi fii ci mim réew daal moom gis na ne réewum Sénégal lépp mi ngi fiy dox fan yii yëpp nag ñu koy ruumanaat di wax nag ne Idi ak Macky daal am na lu ñuy dil maanaam daal am na daal waxtaan bu am ci seen diggante kii di Déthié Fall tey jii nag moo koy weddi ci biir kay bii di l'évidence moom mi nekk vice-président bu parti réew mi daal di ne xalaat ne nag kii di Idrissa Seck xalaatu ko musu kaa xalaat sax di jokkoo ak ki nga xam ne nag moom mooy Macky Sall ci bépp projet bu mu munti doon. wàllu tàggat yaram nañu koy jeexalee stade yéen kay tey ji nag daal di jokkoo ak ñoo xam ne ay nu ñu ràññewoon la ci wàllu football ñooñu tey ji di ñëwaat ci raaya bi nga xam ne jébbal nañu ko kii di Sadio Mané ku ci mel ni Ndofène Fall Amadou Diop Boy Bandi ak tamit Cheikh Sidi Ba ñoom ñëpp nag gis nañu daal ne ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané moom dafa mérité nag raaya bi nga xam ne moom la ñu ko jox ci wàllu lamb tey jii nag wucculikaay bi di suñu lamb di ñëwaat ci lan moo tax nag kii di Balla Gaye numéro 2 mujjee dellu ginnaaw nag ci combat bi nga xam ne daal dañ ko doon xaar ci digganteem ak ki nga xam ne de moom mooy Boy Niang 2 suñu naataangoo daal di ci jokkoo ak Bourkhane Wade moom mi nga xam ne nag moom mooy manager bu Boy Niang 2 moom mu ci joxoon baaraamu tuuma De Gaulle nekk nag bàyyu kii di Boy Niang 2 ndaxte la mu gëm moom mooy ne De Gaulle am na yenn ci ay kàddu yoo xam ne nag daf ko yëkkati te nag loolu neexul dara waaye ki nga xam ne de moom mooy Balla Gaye numéro 2 te suñu moytuwulee nag loolu moom moo tax mu dellu ginnaaw nii moo nekkoon ba ci li gën a fës ci biir autorité yi ñu leen di ñaanal ñaxtu bu